sama gars yi maa ngi nuyu bu baax leen ziar j'espère que yéen a ngi si jàmm ça va bon comme d'habitude rek tey dañoo ñëwaat baaxaat leen benn vidéo sur nu ñuy def ba recevoir toutes les vidéos d'une chaîne YouTube quoi parce que ñu si gën a bëri dañuy abonné benn chaîne YouTube mais duñu mën a am duñu mën a recevoir toutes les vidéos possibles quoi et tout voilà exact donc duñu mën a recevoir toutes les vidéos possibles quoi léegi du coup des fois dañuy jot des fois duñu jot te des fois si chaîne bi dinañ fa dugal vidéo yu bëri quoi exactement donc sans plus tarder damay dem si benn chaîne YouTube ma won leen exactement nu ñuy activer nooy def ba recevoir toutes les vidéos d'une chaîne exemple ma jël chaîne bi Pensée Poétique bon gis ngeen chaîne bi moo ngi yaatu voilà donc abonnement moo xam ngeen waa soo abonné ba pare comme nii soo abonné ba pare si cloche bi ngay ñëw nii xam nga cloche bi dafa am fu ñuy def xaaral ma encadré ko dafa am fu ñuy def dafa am foo xamante ne cloche d'abonnement bi da ngeen gis ni dañ leen di bindal toute personnalisée aucune donc soo leen ko defee toute vidéo chaîne bi vidéo bu mu munti def di ngeen ko jot mais soo leen ko defee personnalisé benn ñaari vidéo des fois ngeen di jot doo leen jot vidéo yu bëri te fekkee chaîne bu important la information wala yeneen ak yeneen dina leen raté donc soo leen ko defee aucune nag doo leen jot même benn vidéo donc je vous conseille nag ngeen def ko tout quoi comme ça vidéo bu génn rek di ngeen ko gis ci chaîne bi ngeen bañ a raté aucune vidéo donc loolu lañ ñëwoon woon lañ tey incha allah donc merci beaucoup et à la prochaine et n'hésitez pas à vous abonner à cette chaîne waaw merci beaucoup.